café ba am bac dem fac jangé fa dund bi den la fa ko nga am bac rot ba fessal sa xel jarna di dox ba chine dekk ci geustu baña mel ne ñi xamul basim bi moy geew xam xam ñi fi nek jangay sen ligey tela yew ken du fi xaar ba mu nadd ñu app kay yendu afi melni pep ci gennu jël ay cour yego li am fi yombul de bi jaadu ñu xaar sa cour day metti ñu muñ ko jengu di dund jaar couloir de la mort gis leer ci bir lendem waxu di dox ci ay oxymore ya nga na yo sa xel jabanti bois sacré keuru sa leçon yi fait sa tableau yek sa carré ñom ñoo jugé sen cœur dekk ci campus xam bop bu deful du jeriñ da melni portable fo mo am plus juk fajar boru sen cœur fexé ba am bus dem dara ja jele fa jeriñ xam jono du reer dinañu am bis kele bo wedde laaj wa ke kendo amicali syndicat ak listi ñeppay gennando wa médecine science lettre droit faze kandi di jangendo ak singa di gis ay ndaw yu dem sel ante yop don kangam yaga yenn lu dis teewul ko la gëna sonu gëna fonku jangam self central argentin bu ma sañon duñ fa rangati lek ak dekk way day gëna bax li ma fay gis daf may rangati ñi nek ci nguur gi ñu ci bëre nekkon étudiant way xamal lu tax nguur gi faléwul benn étudiant wala ñoo def li ñu bëgg fook ñu fonxee xak ay jeune yi genn ci mbedd mi paré di télé bi tàmm di noyyi lacrymogène yi lii moom mi nekk demb ba tey ñi fi jaar ña ba sànni xeer ba tey ñu ne ko mel na ñu nekk ci guerre ñaata ñoo daanu ci champ de bataille bal bi fat fallu seen moo la yoon bala ak basiru fay daal bi ngeen xamal nongoy lay ñaan benn bis mu fay real.